lenn dong mu war a liggéey bi mooy yëkkati baatu bi sunu borom sëriñ bi ñëw leen yëngutam bépp léppam jàddul lépp mi ngi ko def ci yëkkati baatu sunu borom yàlla liñ bëgg mooy toujours sax xel maanaam di xalaat yàlla di ko fàttaliku saa yoo xamee ne fàtte nga ko nga fexe ba mu fàttaliku waat ko te yi lay fàttali yàlla dafa bari masalan mën na la jox misaal fi mu ne boo tëddee di nelaw xam nga da ngay tëdd rek gëmm ne suut nga seen néew nekkatoo fi boo demee ba noppalu daal di xippiwaat nga gis ne ñëwaat nga da lay wóor ne yow moom li la nelaw yi moom indi woo ko yóbbu woo ko moom loolu ngay xam am na ku ko indi ka ko indi mooy kan yàlla foofu da nga war fàttali ko yàlla moo tax yonte bu ma sa jóg day santar yàlla day wax ne alhamdulillah alladi radda ilayya ruuxi yàlla bi ma dekkalaat maa ngi koy sant kon fu mel noonu boo jógee lu mel noonu boo nelawee ba yow war ngaa sant yàlla xam ne nelaw fi ne mën ngaa continuer rek wéy waaye yàlla mi la yeeyaat nag loolu war nga fi fàttali ko yàlla masalan boo duggee ci wana wi boo duggee xam nga tuur ndox wala nga def la ci des loola ay posen yu nekkoon sa biir yaram moom nga génne posen yooyu bis bu yàgg bis boo xamee ne bis bu desoon sa yaram wi da nga am diir su néew nga faatu yàlla mi la taw feexal nag mu génn ci jàmm te bi mu daa génn it am na geneen xéwal gum la defal mooy daa yëglu fi ne mboolem yooyu yëpp bala mooy génn wala bala muy kii day yëglu bu fekkoon day jekkee agsi rek toujours ci kerse nga dëkk ndax ci biir nit ñi ngay nekk mu agsi moom tur ndox yin demee ak yi ci des waaye day yëglu ba noppi boo duggee ci biir mu génn bu génnee nag ay posen ndoon yu nekk sa biir génn yooyu war ngaa sant yàlla li ma bëgg wax kon mooy toujours di sant xéewal yi xéewal gu ñëw it nga lëkkale ko ak ki la ko xéewale muy suñu borom tabaaraka wa taala loolu mooy tudd yàlla gi gën a mag mooy soxal toujours mi ngi fàttaliku yàlla te waxoo masalan boo tuuree ndox ba noppi ba def loolu ba noppit da nga ñëw ci ndox mi ndox ngir jàpp ndox boo ko tiimee yomb gi mu yomb moo tax xamoo njariñ li waaye lu xéewal la ngi noonu goo xam ne tey fi ne boo ko ñàkkoon ñaari fan rek dootoo nurooti dara kenn du xamatu leen nuru kon boo tiimee ndox mi te ndox fi ne noonu mu loyoxee noonu quantité ak qualité bi nga xam ne moom moo dëppook sa jëmm la ko suñu borom defaree fi ne bu gënoon a diis comme diw yi doo ko mën a jëfandikoo doo ko mën di naan bu gënoon a woyof bu ëppit du baax ci yow waaye yàlla da ko def ba mu yem ci ni ko sa yaram bëgg kon loolu saa yoo ko jëfandikoo moo xam da nga cee jàpp wala nga sangu ci wala nga naan ko war nga sant suñu borom war nga fàttali ko sa borom ci sa xol dégg nga moo tax yonte bu masaa génn ci place bu mel noonu li ñuy wax wanag am na lu mu ci jàngale da nga war a wax ne alhamdulillah alladi adhaba anni al ada wa aafani waaye yow li ma lay sant di ko sant sama bopp mooy fu mel noonu soo ci génnee rek bàyyil sa dawalal lenn dong mu war a liggéey bi mooy yëkkati baatu bi sunu borom sëriñ bi ñëw leen yëngutam bépp léppam jàddul lépp mi ngi ko def ci yëkkati baatu sunu borom yàlla